Magie moo leen di may kooru Bidew. waaye Bidew mi jaaxalu la nit koo xam ne loo ko fexee rek mu yàqu loo ko fexee rek mu boo moytu sax mu këpp sa kaw. sëriñ la am. mu jaw loo nga wax ndaan kii amul sëriñ gàllaaj la am dafa gàllaaju pëli pëng la nag jeegu ñay ku yebu daal def ko ni ko yàlla def mu noppal la. waaye bu yoon jeexul waaxu si du jeex. man de man sama pexe jeex na xanaa yow man kay Bidew ba naa ko ay mbokkam. du ma tàyyi sama xel am na ci ku mu deñ. kan la yow. moom laa ko jëkkoon a bëggal. ci kan Absa. waaye kaa max la nag bu ci sa xel dem Absa ak ni mu jongamaa dina lamb ba léegi. Absa yow tam bu sëyoon ma yëg ko di. Absa sëyu. wax nga Absa bu sëyoon ma yëg ko. woo ko woo pour la yaay woo ko yow. te nga ko woo rek sa morom la. yaay woo ko sama crédit bariwul yow dangay jël temps ci téléphone woo ko. yow daal bul yëngu mu mel ne man rek ka fi nekk. waaw d'accord nice. waaw ay Absa yow xam nga nekk sama numéro ñépp a ngi ci jàmm. waa dee ko woo. te li ma la waxoon Absa bul xàddi jigéen du gaaw a xàddi bul xàddi. maas am na droit am ñeenti jabar. ma ne bul enteré kenn toogal te nee naa la sotti na ba pare. nee ko ñu ngi ñëw ci daal ci kaw. waa ma ne yow daa woo yéex de. koor gi kat yow balaa fukki fan sama suukar daana ñëw. yaa koy andi na nga mel ne Bidew ba cëkk. jeex na yow rek laay dëglu. dinaa la nuyul faama. bisul ma maas lii saf na ma. ak fan la yàgg jógee nag. xéewal. macha allah moom daa jógee mu ne bisul ma ko. loolu de la wax. chérie. mon amour. tey teel nga wàcc. bébé gis nga ne bébé. instant ñu ngi nekk ci moitié koor gi waaye instant sama batterie yëpp vide na. vide. sonn naa de sonn naa trop sax. kon de dinaa gën a renforcer mënu Ramadan. en tout cas t'as intérêt de parce que sama bi wax dëgg fa soxla naa ay vitamine de. amul problème dina ma ko xool après. koy waxal. chérie yow laay waxal de. waaye man de Absa moo envoyé message nii moom laay tontu nii. Mas yaa ma waxoon ni yéen ñaar arrêté ngeen di déggante. bébé yow tamit bébé Absa dama envoyé message ci weeru koor gi dima baal ak moom laay tontu nii. yaa ma waxoon ni arrêté ngeen di déggante laa la wax wala yow déggoo ma. bébé yow tamit am na yoo xamante ne bébé ay détails la Absa envoyé ma message ma koy tontu loolu dara nekku ci war naa ko mën a tontu ci weeru koor gi mais dafa jar ngay mel nii non waaye. waa baax na defal lu la neex dangay wax sa wax ba pare di ko changer. Germaine foog ñu changer menu bi waaw bu subaa danga dem marché nga jëndal ma lentille ak petit pois. d'accord bu nekk ñaata. 1 kilo. waa Bidew lan la. góor ñii. waaye Bidew su ma sañoon ñu waxtaan. noo xew. yaay ak faama ñu ngi lay fexeel te ñoom ñaar lañu yow kenn nga su ma sañoon nga dem waxtaan ak ñoom ngeen trouver terrain d'entente. Bidew lu metti yàggul. ay waay Samba maa bañ. ay tànku jàmm moo ma fi andi woon tey. waa ñu ngi lay déglu. dama bëggoon ñu sekk jàmm ci kër gi. ñu doon benn te bàyyi xulloo yi. dama bëggoon tey ñu ànd dem defi shopping. shopping. lan mooy shopping. non naa shopping la wax de. ànd dem di jënd ndax yooyu. waaw xanaa boolewu ma ci sax man mag. yaa kii tutoyé na la. yow damay sama morom ba yaa ndax yow dem shopping. xanaa faamaa tax muy wax loolu. wax dëgg man sa deew ma dama wóor ba heure bi di shoppingal kenn waaw. waaw te bëgg yaay man dama la jàppee comme sama yaay. te yow faama
dama la jàppee comme sama mag. moom moo tojal de. dama bëgg ngeen xelal ma. lii boo ko jëkke woon fii doo fi toll. te yow bi dan laa war a wax ni nga war a sëy. yow daal pour yow sëy bi togg lu neex la jox ñu lekk. ak toi et moi yaag maas daal nga di ko neexal di ko toppatoo ñun nag dangaa war a toppatoo njëkk yi toppatoo goro yi ana suukaru koor yi ana teraanga yi waree fu korite yi jeesneer yeeg yooyu maa ngi nii yére yi rek laay sol. Fama heure bii daana fekk may séddale. te booba maas yorul jabar. waaw. maas tey mu yore jabar heure bii gisuma suukaru koor gisuma dara mu may jox ñaari mbubb ak ñeenti junni naan man korite. balaa korite koor a jiitu. waaw suukaru koor ay jiitu. léegi yaay lan ngeen bëgg ma def. waaw kay. man xale laa damay sëy dama wóoy bëgg bu ngeen mel ne jàppale xale ma. nga xale santul laa xale boo xam ne bu timis jotee mu dem làngoo jëkkëram. waaw naan laa xale la. xale. booba gooma ne ma yaay nan ak nan la. xam nga lu ma bëgg ñett la. waaw wax ko ko. benn bi mooy Fama mi mooy sa maas li mu bëgg mooy ba say bëgg-bëgg. ñaareel ba man ma yore njëlu kër gi dépense su kër gi lépp tegu sama loxo bii. waaw. ñetteel ba nag yàggul bariwul. mooy loo xalaat ak maas waxtaan ak moom ci seen biir néeg xëyal fajar ñu wax la ko. lépp ma xam ko. danga ko war a xam sax. boo ko defee jàmm na ñooy. yaay dégg naa bu baax li nga wax dinaa si xalaat bu baax. xalaat jërëjëf. bàyyi ko bi dina xalaat sama digganteex ñoom ñoom. ne nag daj la. may wax muy naan ñetti condition yi kese laa lay teg est-ce que yaa ngi may dégg. woy yaay maa bañ moo. ay boo ko natt rek weesu na ay coob trop. sa xiif jeex na kër bi déew nga nekk. di ko de foo dem sama xiif gi. ay bi dee defati nga sa mayin de. boo sexee rek tàkkanti. waaw neex na trop. yaa yow del jàppale Fama mii rek. neex na trop. yaa dégg yaa ngi fàttali bañ nekkee booy. i suñu ceeb ba du moo ko xamal. c'est vrai ngay wax fii. ki ka leen waaye nga fee bañ a fàttali ku démb. yaay day ñu fàttali wax sa démb nga mer. yaay noppi noppi du day yaay fàttali. baal yaay Fama même ban nekkee xale nu la même doon wooye sa jabar a ngi toog nu la doon wooye ñeexu dama daal. ci génn gaam nag. ñeexu dama daal. ceeb daal fi koy jéem ak ko mën bokkul. ah bi jeew sa plat bi saf na macha allah. bii mooy kéjunu poulet. plat ivoirien la. suñu géej gi frontière. waaw gis nga balaa maa ñibbi de dig ma jox recette bi bu ko defee ma koy toggal sama chéri. yow moom koy toggal daa bëgg lekk. gis ngeen ma plat bi maa ngi koy sante ñaar ñi sama yaay ji toog ak sama chéri bu ñaawul bii. kan. Fama. xanaa danga ñoo bëgg a saga rek. dañoo tituwaay. mais yow sa waañ moom xajaloo ci kenn. yaa togg yaa yàq yaa andi ñu war a toog rek lekk. gis ngeen ñaar ñi dañoo baax ba xaw ma sax lu may wax. yaa yàlla ci yow la. bi ma ñëwee ci kër gi yaatal nañ ma fi di ma tette di ma yedd jàngal ma ay affaire yoo xamante ni mënuma ko woon sax sama kër yaay. yaa yaru bi dee ci yow la. yow tam doom boo reyee nit nag bañ koy suuli jaratu la dompat. wax dëgg yàlla bi de ku ne sa nawle mooy sa gaynde bu nu sosati ci miir wi. sësu nañ ci. waa loolu dëgg la waaye nag dangeen a baax rek moo tax ma koy wax. yéen seen xol yu rafet yi su ma ko waxul fii fan laa koy waxee. bu leen mës a changé nag. waaw yow kontaan naa trop ci yéen. macha allah. mais booy temps booy. ñu koy waxatee si doon ñoo koñ ba. waaye ab sa waaye mais yow xanaa fàtte ko léegi yaa ngi vidéo bi. Magie moo leen doon may kooru biddéew.